asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. allahuma salli ala seydina muhammad wa sallim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di indil beneen secret tey ci wàllu wolof. secret bi mu ngi aju si wa samaa'i wa taariq, waaye nag balaa ñu dugg ci secret bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partage vidéo yi te ngeen xam ne ñu ngi leen dencal ay yeneen secret yu yaatu yoo xam ne jarut kenn di dem fenn, ku nekk fu la neex rek na nga fa toog, jafe-jafe boo am nga jëfandikoo ko fa caay soxla. bismillah, tey ñu ngi leen di indil secret wa samaa'i wa taariq. ni ngeen ko gisee ñu bindee ko noonu moom ngeen di jëfandikoo, maanaa da ngeen di ubbi ta wa samaa'i wa taariq yi ñu ubbi noonu. ki nga xamante ni moom moo bëgg juboo ak jëkkëram, wala jëkkër ji bëgg juboo ak jabaram, wala ay frère wala ay sœur yi bëgg juboo, wala famille, dañuy bind seen tur foofu noonu. ki nga xam ne moom nga bëgg juboo ak moom bind turam ci suuf. soo paree tëj ko, jël li dañ koy bind ñaar, benn bi dañ koy aw takk ko, benn bi nga suul ko. incha allahu taala walaay téere boobu di nëpp ngeen suul noonu, incha allah kooku noonu dana la topp, dana la bëgg, dana la wóolu, te seen diggante dana neex lool, te kenn du ci mën dara. ñu ngi leen di ñaan ngeen jëfandikoo ko nag ci bon sens. bu leen ko jëfandikoo ci lu neexul yàlla. bu leen ko def ki ngeen xamante ne ni seqone ak moom dara wala caaxaan moo leen ci tax a jóg. waaw yal na yàlla dafa leen tawfeex, dafa leen taysiir. benn yoon incha allah dina indi beneen secret. képp ku am question bu muy laaj rek, képp ku bëgg ab secret nañu ko bindal ci commentaire yi. incha allah rabbi dina indil ay vidéo yu am solo. topp leen ñu rek incha allah. jërë ngeen jëf.